cey mbëggeel dafa doon loo xam ne dafa am doole est-ce que xam ngeen ne mbëggeel mën naa tax nit bàyyi nit ñi dem ànd ak ki mu bëgg. li ma ci gën a yéemati mooy nit ñi mën nañu wax yu ñaaw jëmale ko ci ki nga bëgg mais yow doo gis ñaaw yooyu noonu. psychologie dafay faral di wax mbëggeel moom du ñaawal mais toujours dafay rafetal moo tax ba bëggee nit ki nu mu mel di mel yow doo ko xool ndax mbëggeel gi ngay sentir ci sa biir xol. man nag li ma gëm mooy mbëggeel dafa bokk ci yërmande suñu borom parce que moo tax àdduna bi mën a organiser woo ni mu organiser woo. bu amutoon relation bi nga xam ne dafa dox ci diggante ak góor su boobaa dafay débordé wu te loolu musiba la mal organisation day am ci suñu biir nit day juddu du xam baayam nit sax mën naa sëy ku bokkal deret te du ko xam kon yooyu yëpp ci organisation suñu borom la ak yërmande suñu borom kon mbëggeel dafa am solo lool ci àdduna bi. yéen est-ce que xam ngeen ne mbëggeel bu amutoon xiiroo ak ngaayoo rek mooy am ci àdduna bi rayante turante deret day gën a bëri sax. bu ngeen d'accordee ci li ma wax ne leen ma merci ci commentaire yi jaajëf.